ngeen di mi def man de bëgg naa la xayrul anbiyaay xayrul anbiyaay borom Madina man de bëgg naa la xayrul anbiyaay xayrul anbiyaay borom Madina asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi suivre seen télévision Al Moukhtar TV ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydouna Mouhamed tey ñu ngi fii ci Sorano di sargal maam Cheikh Makhtar waaye di delloo njukkal Baye Abdou Khadir Mbuub ñu taxaw ak délégation bi nga xamante ne soxna Maguette Diop di kilifa ci kër gi moo leen fi yebal soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. soxna si maa ngi lay fay di la ziar yéen tamit. ñu am mbégte ak kontaan bu rëy fekk la fii ci Sorano tey nan nga dundee mbégte mi. salaamaaleykum waa Al Moukhtar TV man la soxna Ndeye Khady Diop di rakk ci Cheikh Maguette Diop ak Cheikh Makhtar ànd ak moom pour teewal ko ci délégation bi fii maa ngi ànd ak sama doom sëx la doomu Cheikh Al Hadrame doomu Cheikh Khalifa ànd ak soxna Assou Gawane Lo di jarbaat Cheikh Makhtar Diop ànd ak soxna Koumba Diop di doom ci Cheikh Maguette Diop ak Cheikh Makhtar Diop Oumy Diop di sama rak moom tamit ñu bokk ndey ak baay ak sama tante Aïta Seck kontaan trop nag ci bis bi di ñu teewal ak ki ñu taxawal tamit ku jara taxawal di soxna Maguette Diop kontaan nañ trop. macha allah tey yan kàddu la soxna Maguette Diop mi nga xamante ne moo waral mbaboor gi taxaw tey yan kàddu la yëkkati jox leen ba ngeen di ñëw. xanaa kontaante rek kontaante bu baax nag kontaante xam ne wéradi moo ko tee ñëw. wéradi rek bu sañoon moom moo fiy teew ak bu mën a àndal indi waa Ngumba yëpp incha allah ñu teewal ko ndax teraanga mënut a weesu lii moom kon kontaan na bu baax ñun ñu teew tamit ñu ngi kontaan bu baax ci Daouda Mbuub di ko ñaanal yàlla mu koy féete at bu jot kontaan nañ ci tuuti ndax dañ ci sargal sama papa bi génn àdduna temps yi di Amadou Ndiaye Diop ñu ngi ciy kontaan di ko sant di ko gërëm kontaan nañ bu baax jërë ngeen jëf yéen Al Moukhtar. macha allah kon mbokk yi suivre Al Moukhtar TV kàddu yi ñoo ko déggandoo ñu bàyyi leen ngeen àgg ci biir. waaw mbokk internet bi suivre Al Moukhtar TV ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy Samba Dieye bu maam Cheikh na Cheikh Sadbou Samba ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw maman ñu ngi lay fay di nuyu waa Al Moukhtar TV yëpp di leen ziar bu baax di kontaan ci yéen bu baax seen liggéey rafet na. ñu am mbégte fekk la fii ci Sorano ñu bàyyi la nga taalifal ñu tuuti ci maam Cheikh na Cheikh Sadbou. xëy na bu ma ci waxee dama ci sawar. Yasdaadu fii kulli sana la Cheikh na ñaanoon rabbana yàlla nangul ko saadana Cheikh na Cheikh Sadbou mayam yi kawe na yitteem di liy doxal islam Cheikh na Cheikh Sadbou yokku na iman turam wa moo feeñoon samaan Cheikh na Cheikh Sadbou yéem na àdduna tudd turam dàqal ñu lem ku am leneen jëlal te dem ñun li ñu wóor Cheikh naa ñu yéem jaaraama Cheikh na doy na am tey ku mu neex nga wax ca kaw waaye bir na ni ku fi raw foo dégg Cheikh na jug nga daw jaaraama Cheikh na doy nañu ngay dem ci moom ñu baatal la nga jóge fa ñu bàkk la nga dellu si ñu yaatal la ki ko fi am di Cheikh na Cheikh Sadbou tarbi ko nga tudd dof soobal ci moom dañu lay xof te foo taxaw kenn du la cof loolu ki ko fi am di Cheikh na Cheikh Sadbou àndal ak moom mu def la mbër nga raw ci diine bay joxe cër koo taxawal raw ko sa kër loolu ku ko fi am di Cheikh na Cheikh Sadbou bëgg ko rek doy na texe ku weddi laajal waa ngaay mexe Cheikh Mourad Ndaw moo fay texel ki ko fa samp di góor gi Sadibou jaaraam maam Cheikh na Cheikh Sadbou. macha allah Samba Dieye kontaan nañ torop kon ñu bàyyi la nga àgg ci biir comme que Cheikh Daouda Mbuub bu maam Cheikh Makhtar mu ngi waaj a dugg si ñu ànd ak waa télévision yi suivre Al Moukhtar TV daal dugg ci biir xool mbokku téléspectateurs yi.